أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا أبدا الحمد لله على الكتاب مع الشفيع المزوي العتاب سيدنا محمد خير الورى من خاد لي خدمته وصورا mbokk jullit yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu seen mbokkum taalibe Mor Fall moo leen nuyu leen ziara leen baal ak tey leen baal di ñaan suñu borom bool di baal di jël ci nuyu ak ziara yi xalifatul aam Cheikh Mouhamadul Mountakha di ñaan yàlla suñu borom guddal aw fanam te wér li cëram ba yéeneen ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa waagale ko di ko ñaanal bépp jullit waaye di ko ñaan yëpp taalibe di ziara baax a baax mboole waa chaîne bi Kenn Ahmadou ak chaîne Nourou Khadim TV ak mboole mi nga xam ñuy teewlu jamono ji waxtaan di wax ne tey ñu ngi ci jumaa yi fas yéene waxtaan ak yéen leen rek ci jaar-jaar sëriñ bi ginnaaw bi suñu borom dogale ñu jógee ci bisu màgg boobu muy bisu màggal Touba mu nekkan fan yi la weesu te bis boobu taxan sëriñ bi woote ko ñu nekkantee yéen ci fan yëpp ci chaîne YouTube bi tey ñu ñëwaat ak yéen ngir fas yéene indi yenn ci ay leeral rek ngir bis boobu muy bis boo xam bisu sant yàlla la bisu delloo ñu ko sëriñ Touba la waaye bisu sant la yàlla sëriñ Touba la ci xéewal yi nga xam ne suñu borom defal na ko ndax Sëriñ Tuubaa moo ko wootee boppam fële ci Njaaréem boo sëñ Mut Jow Paxa ak sëñ Bale Fall nii damaa bëgg bis boobu bu ñëwee képp ko xam sama mbégte sa mbir nag ma sant la yàlla di ko bis boobu de màgg nañ suñu borom màgg boo xam ne mu neen ba àjjana ba subaa ngoon amul guddeeg ba ci kamatul bis boobu bu ñëwee àjjana ji ñu nekk na soppeeku baax na ak taar ba ñëpp laaj li xew ñu ne xanaa bisu Sëriñ Tuubaa moo del soit kon bis boobu bis bu màgg la bis boobu nag li tax Sëriñ Tuubaa am ko du lu ko yàlla may ci lu dul jëf Sëriñ Tuubaa daf kaa jëf ba suñu borom may ko ndax ay nattu lan tegan teg ay coono ni ko jël yaa war a moom bis boobu coono yooyu nag mooy yi ñu sëñ Musaa Ka nett li ci Jazaa'u Shakuur ni yan bañ yeneen xut bu yaag ab daaleeg te attanuñ ko moo ko fab di raw gaaña da ngeen di way te tawatul balaaya suratul lawaan laam ci laaya natt yu métti yu diis la Sëriñ Tuubaa jël ci ban bis muy 18 safar ama jeey sa suñu 313 ndax mi ngi wax naan xarajtu yawma sabti saamin achar li xidmatil muxtaari fii chahri safar Sëriñ Tuubaa leen bisu samedi fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar ci laa génn waaye li ko waral mooy liggéey Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam ndax bis boobu bu ñu fàttaliku ni Sëriñ Tuubaa bi nga ko fekkan Mbàkke Baari Sëriñ Tuubaa rek nga mos a dégg mu sanc ab dëkk ngir lan ngir dem xaare ay nattu Sëriñ Tuubaa nekk na Tuubaa fii ci dëkk bi Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam xamal ko ne dëkk bi kat ñaan nga ba suñu borom aaral la ko ba dara mun fee wàcc ay balaa Sëriñ Tuubaa nag mi kon xaaral ma génn ngir dem jëli nattu ya kon loolu daf ñuy jàngal bu baax a baax gëm yàlla ak Sëriñ Tuubaa ndax tonga sa dëkk bi aaral nañ la ko ba benn balaa mën fi wàcc Sëriñ Tuubaa ne kon xaaral ma génn di ngir dem gatanu ji natt yi natt yooyu nag moom la deman ndax mu sanc Mbàkke Baari bi mu ko sancee tamit toog fa ab diir Sëriñ Tuubaa ci la natt yi doog a ñëw ci bis du safar ginnaaw mu jullee fajar ba pare fekk suñu borom jox na ko ndigal ni ko demal wuy ji Ndar fekk na booba tubaab bi jox nañ ko ay convocation yu bëri ngir mu war leen a wuy si waaye Sëriñ Tuubaa li mu leen daan wax rek man lu dul ndigalu yàlla du ma ci jugee Sëriñ Tuubaa nag bi mu amee ndigal nag war a génn ngir dem wuy ji tubaab bi ci 18 safar ci la dajeek ci la jullee fajar ba noppi ci jàkkee Mbàkke Bari suñu borom jox ko ndigal ni ko kon war ngaa génn mën a génn ngir dem daje ji ak tubaab yi ci la Sëriñ Tuubaa gi génnee këram gi mu nekkoon muy Mbàkke Bari dénkaane njaboot gi ak taalibe yi ngir fas yéene wuy ji nag Ndar ngir fas yéene dem défendre l'islam moo waral mi wax naan sababu xaybati an allah arada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li xawmi wa an akuna xaadima li dawmi le motif de mon départ en exil est la volonté que Dieu a eu d'élèver mon rang et de faire de moi l'intercesseur des miens et les serviteurs du prophète sallallahu alayhi wa sallam maanaam li war la ñuy génn moom Sëriñ Tuubaa lay wax foofu waaye bi mu génnee mi ngi dajeek tubaab bi fa ñuy wax tunu jeewal la Sëriñ Tuubaa jëkk a dajeek tubaab bi Sëriñ Tuubaa boobu mi ngi koy way na ayesa minillahu anda jeewal iblis isna lay taxu bi yaawali bi mu dajee ak tubaab bi jeewal Sëriñ Tuubaa ne fa laa jëkk a daje ak iblis waaye ñoom ñaar nag aller sans retour la danoo daje rek Sëriñ Tuubaa ndërmeel ko mu daanu Sëriñ Tuubaa wéyal ab doxam ndax naajeytuhu bi yaa nasir yaa wali kafay te ni iblis a anda jeewal kon mook iblis danoo daje benn songo la am Sëriñ Tuubaa daan ko mu wàcc ak iblis ndax mi ngi naan billaahi faaraxtu nasaara jeewali ko Sëriñ Tuubaa mi ngi daje ak iblis mi ngi daje ak tubaab bi fu ñu wax tunu jeewal bi ñu ko toogee ab diir nag ba sëriñ bi wéyal ab doxam ba keroog muy àgg Ndar muy la 20 safar la 20 safar la Sëriñ Tuubaa àgg Ndar ci diggante tàkkusaan ak timis boo fekk na mi ngi jugee Louga magi Louga yëpp bëgg na ànd ak sëriñ bi ngir dem wuyu ji Ndar tubaab bi nag nax leen ni leen da ngay dugg ci wagon bi ñu perte sëñ bi ci lan demee bay départ tubaab bi dindi wagon bi sëñ bi nekk bàyyi bu dem ñoom des ñu téelee fa ndax tubaab bi ku ne xam ne ak caay-caayam
Sëriñ Tuubaa bi mu àggee Ndar ku ne gis na lam fekk tubaab bi ko def mooy weddi yàlla gu métti googu waaye Sëriñ Tuubaa keroog dafa julli ñaari rakka dafa ñëw sànni diram kàbbar di julli ndax Sëriñ Tuubaa keroog bu ko neex na mu teree Faatiha ba pare lam ca teg mooy da cee teg benn laaya rek te boobaa am na julli ndax naafila moom boo ndax julli moom wax saaral na wax ak Faatiha la wax ak saar boo fa defoon Faatiha ak benn laaya boobaa am nga julli ndax boobaa yàqul sa julli dara bu ko neexan bu teree Faatiha ba mu pare lam ca teg danaa mudd mataan wala ba mu pare mu ni fa bi ay alaar bi man ko waaye Sëriñ Tuubaa def ko dafa jël ñaari saar yu gudd bu ci njëkk mooy dafa tari saar bu mag saar bu gudd bu ñuy wax Baqara ak Ali Imran muy ñaari saar yoo xam ne Sëriñ Tuubaa tari na ko keroog ci julli googu ñii rakka bu nekk diir na 45 minutes bu ci mën ne xew Sëriñ Tuubaa julli na fa julli gu mag mooy julli googu nga xam moom la ñuy màggal fële ca Ndar di ci septembre bi Sëriñ Tuubaa nag bi mu jógee foofu ku ne gis na tubaab bi métti ci ñu ko daan teg foofu ak i naqar ak i coono lépp ngir bëgg koo weddloo waaye ngir bëgg koo din rikki ak ngëmum waaye Sëriñ Tuubaa nee na bi fu jaxasoo tubaab bi sa ngëm yàlla dafa wàññeeku waaye man ma jaxasee ñoom ci laa am dëgg-dëgg ngëm yàlla ndax lan Sëriñ Tuubaa waxuma la ci biir jëf gi mu koy jëfee waaye daan na ko digle sax ci biir tubaab bi nit daan na ñëw Sëriñ Tuubaa di ko digal ci biir tubaab bi ndax boo gëstoo ci téere Cheikh Mouhamed Lamine Diop Dagana Irwaa Nadim nee na keroog Sëriñ Tuubaa jógee fii Dakaaru war a dem ci Gabon bi mu àggee fa ñu wax Conakry am na benn ku dëkk Saalum koo xam ne ñëw na fa naan ko damaa déggan ñu ni yow kat da nga fee war a jaar ngir ñu ni bis sàngam am na sëriñ fi jaar boo xam ne tubaab yi ko war doon ñu génne ko ni ko ñëw naa waaye li ma bëgg mooy nga digal ma mooy nga laabiré ma waaye Sëriñ Tuubaa li mu ko xamal leen rek la mooy da nga xam ne foo mën a nekk na nga xam ne yàlla mooy yàlla da nga xam ne rasulullaahi mooy ndawul yàlla ku la mën a xamal lenn lu lii la xamal ni kooku daf lay nax kon sëriñ bi waxuma la jëfe gi mu koy jëfe waaye daf cee doole sax daan koo dénk nit ñi daan ko laabiré nit ñi ndax yaa ngi fal tamit wax baxru maayamba neen ko li nga wax naan ko na nga xam ni kat sa duus yi nga yor di bëbb ak doole ji nga am ak lépp loo mën a am na nga xam ni kat yàlla rek moo la ko may ayaa bahrun wahid laa tusallis fa rabbuna taala anit taslis akrim bihi rabba kon sëriñ bi waxuma la jëfe gi mu doon jëfee ci jëfu boppam waaye daan na ko laabiré nit ñi daan ko laabiré laneen lu mu gis sax dina la xamal ne li nga am yàlla la kon sëriñ Tuubaa ak ngëm yàlla am daf ko gën a dëgëral foofu dafa ci tubaab bi la ko gën a amee loolu nag li ko mën a maye mooy gëm yàlla dëgg-dëgg xam sa borom dëgg-dëgg loolu moo ko may sëriñ bi ndax gis nga métit yooyu ñu koy teg mooy di ko boolee ki gaynde ndax sëriñ Musaa Ka net na ko ndax keroog lañ ko génne foofu yóbbu faneen mu fekk gaynde boobu fa ñu boole ko gaynde tëj booba keroog la gaynde ga mel ni xar mu gis borom ba ndax boobu ñu ngi ko yóbbu ci jardin d'essai ngir war faa yóbbu sëriñ bi fekk jëleen gaynde tëj ko fu lu yàgg lékkul naanu ngir bëgg bu sëriñ bi ñëwee rek mu jëflante ak moom waaye keroog bi sëriñ bi dugg demee ba ci buntu ba tubaab bi xaw na am na leen neex tuuti ndax sëñ bi dafa dem ba ci buntu mu taxaw tubaab bi nag jàpp ne sëñ bi dafa ragal ci néeg tubaab yi di mandi naan gis nañ lu ragal nangam te booba sëriñ Tuubaa nee na booba danoo xamul waaye sama sëriñ bi rasul yàlla moo ma xamal ni yaag rasulullah yéen ñaar yéen a war a ànd dugg ci néeg bi nee na loolu nag moo tax man sëriñ Tuubaa sama teggin ak sama taal bi mooy moom may njëkk a dugg rasulullah bi foofu nee na loolu moo tax moom mu taxaw di xaar yonent bu ñëw bu ñëwee ñoom ñaar ñoo ànd dugg nee na ànd googu ñu ànd dugg nag ci biir ragal yàlla gi nekk moom sëriñ Tuubaa ak leer gi nekk rasulullah yi moo dugg gaynde ga ba gaynde ga keroog mel ni am xar mu rek keroog bàyyi ma saaga di wax naan keroog la gaynde ga mel ni xar mu gis borom ba kon gaynde ga keroog tiitaange googu moo ko dugg te loolu lépp lañ ci jublu woon mooy bëgg a lor sëñ bi bëgg sëñ bi ak ngëm yàlla am rikkeeku waaye teewul la ma fay nekk la ma ngi fay taalif ay xasida yoo xam ni xasida yu yéema la ma ngi fay def ay lim daan def ndax bàyyi ma saaga nee na bu wéetaa ma ngi ca yoneen baa boromam kon moom amoon jot moom sëriñ bi biñ ko jógee foofu nag ci naqar yooyu noonu am na yeneen naqar yuñ ko teg moom sëriñ bi muy ndakaaru waxuma dara waaye ñaari guddi ndakaaru rek war naa tax ku ne xamaat sëriñ Tuubaa ku ne xamaat gëm yàlla di sëriñ Tuubaa xam ne sëriñ Tuubaa ñu ko génnee Ndar war ko yóbbu ndakaaru sëriñ Tuubaa taxawee Ndar ba ndakaaru te boobu tubaab bi dafa jox soldat yi ay bal ay pistolet ni leen kii prisonnier la bis bu àggee suuf na ngeen tiir ndax moom prisonnier la sëriñ Tuubaa keroog dafa taxawee Ndar ba ndakaaru moom sëriñ Tuubaa waaye mi ngi àgg ndakaaru bi ñuy waaj a julli timis xobay leen maxari ndax téere sëñ Mouhamed Lamine Diakane loolu la jàngale nee na bi ñuy waaj a julli timis ci la sëriñ Tuubaa àgg fa leen ndakaaru waaye bi mu àggee li mu njëkk a wax mooy aka neexan maam fu ma doge sama koor gii waaye aka neexan maam fu ma joxee sama waxtu borom yi nee na benn waxambaane tubaab moo ñu ni ko Mbàkke néeg bi néeg bu neex jaamu yàlla sëñ Tuubaa jiitlante ak tubaab bi bi ñu demee nekk néeg gën kaa waajal ngir jëmmi sëñ bi kese tax lépp luy loraange lépp luy mitit lépp luy coono lu mën a gaañ nit rek moo ngi def ci néeg bi teg nañ fa arab teg fay puso teg fa sobe bu nekk def nañ ko ngir bëgg bu sëñ ñëwee rek mu lor ko waaye sëñ bi keroog bi mu tegee tànk bu njëkk bi rek rab bi daa sar ba gën picc waaye sëriñ Tuubaa nee na yéexalewuma indi tànku càmmoñ ñaari tànk yëpp sëñ Tuubaa teg ko ci rab
tubaab bi ñëw dox ak ginnaaw di bës sëriñ bi di ko bës ba sëñ bi dugg ci biir ñu tëj ko fa Baye Moussa Ka ne keroog la muy métti nit ak la muy tartar sëñ Tuubaa jënd faa julli ndax nee na mënta julli keroog ngir ay tartar ndax fii leelati jumaa lañ ko tàbbal ci néeg bu lëndëm ma naan ko làmbal ba mu làmbee mu la ci ràbb ak gobar tëj ko fa dem mu des sa moog ràbb nee na keroog nekk na fa ñaari guddi lekkul naan lu ci leer borom xanaa kooku neen neen Jibril ñëw na fa Mikaayil Israafil ñëw na fa naan ko waxal loo bëgg mu la afawtu ani aadaay turan li wajhi man nafaahum li xayri sarma ras advan maanaam jéggal laa yëpp ndax ñoom dañoo xamul te loolu buñ ko fàttali ko mooy Rasulullah waxan keroog ba ko waa Taayif di sànni ay xeer di ko booleeg xaj di ko booleeg dof ba yàlla la bëgg leen buggal dañ leen jéggal leen Serigne Touba kon moom la royaat foofu kon ñu jàng foofu ci Serigne Touba nit ki mu nekk koo xam ni nit ku yàlla waajal la ci bépp mbir ndax li koy coon dañ ko def ci coonam taxul ak ngëm yàlla am wàññeeku dañ ko def ci naqar taxul ak ngëm yàlla am wàññeeku liñ ko def lislaam jaral ko mu sauvé àdduna bépp kon loolu kenn ku nekk ci ñun war nga cee war a mën a bàyyi xel bu baax jànge loolu ci Serigne Touba waxuma la héros national bi mu doon waaye jëf ju réy jooju mu jëfal lislaam jëfal ko nit ku ñuul nga xam ni université yeeg jumaa yeeg yëpp dañ cee war di waxtaane mbiri Serigne Touba bi ngir jaam ñëpp xam kan mooy Serigne Touba ngir jaam ñi tamit xamaat bu baax a baax lan la Serigne Touba jëfal lislaam ndax lii boo doon wër ba àdduna doo gis ko jëfal lislaam kuñ dugal ci néegu gaynde nga jaamu fa yàlla Serigne Touba rek lañ ko mës a gis kuñ dugal ci gaal di la fas yéene laa sànq nga dem ba ci digg ba waxtu julli jot sa borom jaral la nga joxe sa bakkan ngir julli Serigne Touba rek ko mës a def te nee na ba muy julli keroog moom léegi koon sax ba xam na la ba mu déet jublu ci karaama li ñu ci jublu mooy waxtu julli moo jot moo xam ni gaal gi jaamu yàlla la géej gi jaamu yàlla moom Serigne Touba jaamu yàlla la muy nag sama jaamu yàlla duma tere def jaamu yàlla ci la Serigne Touba wàccee ngir julli kon loolu rek war nañoo jàngalaat baax ñu xamaat baax a baax Serigne Touba ngëm yàlla fi mu ko tellu woon nga xam ne keroog ba mu julli Baye Moussa Ka ne ne julli bu yéem la fa julli ndax dañuy keroog la Bamba taxaw julli waxtu tisbaar gaa yi Badar di maamum lii ko doy gu waara ndax keroog la gaal ngay daw ba wàllu tisbaar muy jàpp ab madame bu sew daal di fay jaar dikk taxaw fa kanamam daal di koy laal Bamba fasal nañ jàpp ma daal di am xaal ba ñu masaa mu del si laal ko di ko tuuti mu tàkk far ba àll gaa yi Badar ñoo ko boole keroog saan ci peex bi keroog la Bamba jàpp julli waxtu tisbaar gaa yi di ma Badar di maam li ko doy gu waara kon yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne daf ñuy tegtalaat baax a baax dëgg ñu jaamu yàlla mel ndax Serigne Touba nee na lastu ashukku abadan fii kaw nii jaaral ba di ajaban li kaw nii sikk saa kaw ma ni juróom-ñaar fukki ak juróom yi am ci kaw suuf yëpp dama kaa dikkaale ak yàlla Serigne Touba mës sol mu am poos ngir bëgg yàlla ngir jaamu yàlla képp ku dul Serigne Touba nag mën ngaa gis ci moom ni dundam kat am na lu mu doon def ngir di cee wut lu mu yóbbu këram Serigne Touba nag jàng ak jàngale rek ak jaamu yàlla mosoo gis ni Serigne Touba lii moo nekk métier dul jàngale jaamu yàlla kese kon dafa joxoon léppam boromam ba tey ji suñu borom jox ko lépp ba tey lu waaye di wuti ak lu waaye bëgg da nga koy wuti ci sëriñ bi kon loolu lu mu jëfal boromam la jëf bu wér bu teg boo xam ne ñëpp a ci teg seen i bët ku ko nangoo ko nangul waaye ñëpp a gis ni loolu lu Sëriñ Tuubaa defal boromam la nga xam ni li muy wax ni juróom-ñaar fukki at ma fi nekk yëpp leer na ma naññi ni amul benn seconde boo xam ne sama xel ma say génn yàlla loolu dafa leer nañ moom Sëriñ Tuubaa nga xam ne daawul sol mbubb mu am poos dañu ko laaj def ni ku sol mbubb mu am poos di nga def te jiba dara ñu ni ko waa Mbàkke mu ni bis dina ñëw la ci jiba nga soxla ko ñu ni ko waaw mu ni bu boobaa sa loxo dina wàcc jëm ca poos ba te boobaa sam xel dina jëm ci loolu la ca biir ñu ni ko waaw mu ni te boobaa boo koy génne sam xel lañ te sa xel dina génn yàlla te Ahmad du génn xelam du génnul borom bi kon loolu day leeral ni Sëriñ Tuubaa amul lenn loo xam ni mas na koo def ci lu génn ci lu am xelam génn yàlla moom Sëriñ Tuubaa benn phrase bu sew daawul wokkatu li ko waral mooy bëgg yàlla rek ndax biaxtul lazi salaxtuhu fan salaxa li wajhil karim rusli atlaxa batatu bayan silaxin la ñu saxa aqdun laha wa abadan la ñu saxa bi mu wax ci bax-baxa Sëñ Tuubaa dina yow yàlla jaay naa li nga xam ne dangaa bokkoon ci man ba mu génn moom li bokkoon ci Sëñ Tuubaa ba mu génn ko nag ku ne xam na ko mooy wokkatu ci la bokk doxoñ ci la bokk lekk lu neex yooyu yëpp Sëñ Tuubaa da koo jaay te loolu lépp lu baax la lépp loo xam ni te yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne dafa mënta ñàkk ci doomu aadama du ci àggal Sëñ Tuubaa bu ko dara masa mat wala aw fel maska mat wala menta daaw ko yëg di daan na ko yëg comme ni ñu ko yëgee waaye daf kaa jaayee daan na ko yëg comme ñun ni ñu ko yëgee waaye sëñ bi daf kaa jaay ngir lan bëgg yàlla ndax biatul la si salaxtuhu fan salaxaa ñu ko lan moo war a yooyu yëpp nga bàyyi ko muy toxo ñu wokkatu ñekk lekk dara xam ba xam neex naam neexu mu li wajhil karim ngir jëm yàlla kese tax moo tax mu ni batatu bayan silaxit la ñu saxaa aqdun laha wa abadan la ñu saxaa maanaam jaayante gi ma jaayante dama ko wéyal batatu bayan silaxit la ñu saxaa nee na wéyale naa jaayante googu ma jaay merci loolu noonu
waaye nag boo abadan la yëf saxaa nee na ba àdduna dugg nag loolu du mas a dañ moom Serigne Touba kon loolu lu mu ñuy jàngalaat la ci tedd ngay Serigne bi ci gëm yàlla Serigne bi waaye ci ragal yàlla Serigne bi loolu nag war naa mën a tax ñun ñi nga xam ñoo aju ci moom ak keneen pour ñun te aju ci te bëgg te di jullit war ngaa mën a roy Serigne Touba ci loolu ndax yàlla jaral na Serigne Touba yàlla boromam jaral na ko mu nekk Serigne Touba daan na am na bis mu jugee ñu nodd muy dem di julli ji kër gee tàkk Serigne Touba gëstuwul dafa jubal ci jumaa ji dafa julli dem jàkka ji am na bis mu génn di dem ñu dégg mu nodd muy taw dafa xuus ci ndox mi dem julli ji kon yooyu yëpp ay mbir la yoo xam lu ñu war a mën a tegtal wala lu ñu war a mën a góorgóorlu lu ñu war a mën a sant Serigne bi la sant la ko boromam ci jëf ju màgg ji nga xam Serigne Touba def na ko nga xam Serigne Touba waxuma la jàmbaar ji waxuma la Sénégal kese waaye àdduna bépp ñu ko war a tiitaroo ndax buñ la nee gis nañ jaamu yàlla boo xam ne defal na lii boromam ci ay xat-xati coono kon foo mën a nekk da nga kaa war di tiitaroo da nga kaa war di bégg foo mën a nekk xam ni lii mu def kat yow sa bopp war na la waaye amaana mënoo ko kon moom mi ko def nangul ko sant ko ci boromam kon loolu mooy nekk mbir mi nga xam ni kenn ku nekk ci war na caa mën a bàyyi xel bu baax a baax sëriñ bi nag pour ñu mën cee bàyyi xel ci mbir yooyu yëpp mooy ñu xamaat bu baax a baax moom mooy kan xamaat bu baax a baax loolu lu ñu war a mën a bàyyi xel bu baax a baax la mooy jaamu yàlla bi Serigne Touba nekk liñ ko war a kii nag mooy fii ñu dëkk ci Sénégal dañ cee war a bàyyi xel ñun ñëpp ñoo war a xam ni diine ji ñu jàng dem di àbbi ba Arabie Saoudite wala fu mu mënti doon jëf joo àbb Serigne Touba jëf na jëf ju ëpp loolu waaye li nga dem di waxtaane ji ay naar ak di àbb fa nekk te Serigne jëf lu ëpp loolu nan ko waxtaane luñ ci soxal ak luñ ci ñaan dem di àbb faneen amul jëf ñoo koo fa mën a tudd ci kaw suuf jëf jii mën a wax jëfal lu ko yàlla toll noonu amu ci kenn koo mas a gis mu ne yàlla jaral na ko du sol mbubb mu am poos amu ci kenn ko mën a tudd koo xam ne nee na yàlla jaral na ko mu bàyyi njabootam naan xusuur yi xalat wala ahlu xam ne tafaraqat li ma di xel si anu ma di xasir loolu Sëñ Tuubaa rek la ma sa dégg mu def ko la war naa tax ñu bàyyi ci xel bu baax góorgóorlu ci baax a baax xamaat bu baax a baax kan mooy sëriñ bi di ñaan màgg su borom may ñu yàgg ko fekke at mu ñëw su borom may ñu kattan bu ñu ko mën a màggale te sëriñ bi nangul suñu màggal day ci ngërëmal sëriñ bi kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatulah